الباب الثالث الفصل الثالث ci ifhaamul munkiril jaani muy wax ci muy def ci bayaan anna tarbiya bil himma allati hiya al asl li annahu sallallahu alayhi wa sallam mu ni tarbiya daal mi nga may ji xilla ci himma boobu waaye tarbiya istilaahiya boobu passé nañ ko dépassé nañ ko ndax sallallahu alayhi wa sallam cosaan ñu ngi ko jëli sallallahu alayhi wa sallam rabba ndax moom rabba jamia ashaabihi yar na mbooleem saxaabaam bi ci tarbiyatul himma awla rawatina nag ok fii zamanina ci suñu jamono ji haada ji comme ci jamonom la woon rawatina suñu jamono li fasaadil waxti ngir jamono ji yàqu mu ne wa fi xaatimati qawaidi tasawuf boo demee ci téere bu ñu wax xaatimatu qawaidi tasawuf li sayidina Zaruq ci suñu sëriñ bu ñu wax Ahmad Zaruq moom wa qaala cheikhuna Abul Abbas moo fa wax alxadrami moo wax lan la wax dafa ni irtafaati tarbiya bil istilah walam yabqa illa al ifada bil himmati wal xaal nee na tarbiya istilah passé na romb na walam yabqa desul nag illa al ifada lu dul jëriñoo bil himma ci yitte bil himma wal xaal tarbiyatul himma ak xaal moo fi des waaye jox nit ki ay awraat mu topp àll bi di dugg ci xalwa yi yooyu passé nañ ko fa aleykum maa ngi leen di dénk bil kitaabi yeneen fa aleykum bil kitaabi wa sunna mu ne maa ngi leen di dénk alquran ak sunna min xayri ziyadatin ci lu dul dolli wala nuqsaatin du jaageenu wàññi li nag la ñu gars yi jàpp rek ni ñu duñ leen bàyyi ñu waxee rek ñu ne yeneen bi ne na aleykum bil kitaabi wa sunna loo def rek ñu ne la loolu du kitaab du sunna li ngay def yéen musu koo def saxaaba musu koo def te li may wax toujours rek bis boo duggee ci alquran jël fa aaya ngir def ko yar ngir cawee ko nit bàyyi nga fa yar bu la caw yow bu duggee ci sunna jël fa yar bu koy buy caw nit bàyyi nga fa yar bu la caw yow hadis boobu di wax ci ñi nga xam ne ñooy ñëw ci mujjug jamono di jàng alquran te mu ne alquran nga doo romb seen bël yi wax nañ seen sikki ñu gudd la ñuy yor ay ci yëre yu gàtt la ñuy yor caa yu gàtt ak parfum yu gàtt ak yu mel ne yooyu hadis boobu du dégg mukk ku bokk ci wahabi yi da koy jàng duñ ko laal ah boo demee tamit ci da ngay dégg fii suñuy wax xilaafa nangam ki diw moo fi nekkal nangam ñoom d'accorduñ ci ni xilaafa daal war naa am d'accorduñu ko ci tariixa d'accorduñu ko sax ci askan donte cheikh la ku mu mën a doon ak dañuy wax ne ñoom d'accorduñu loolu te boo demoon tey ca Saoudia boobu boo fa demee daanaka système boobu moo fay daw ndax ña nga xam ne ñoo fay mufti benn famille la amir ba tamit buur ba benn famille la ku doon ñu koy doon nante waaye nangul nañ ko ñooñu waaye nangul nañ ko keneen ah yooyu nga xam ne mënoon nañ ko sax bañ a d'accord waaye du tere ñu mën a waxtaan suñ biir mën a jëflante man ak yow mën nañoo bañ a bokk sëriñ mën nañoo bañ a bokk yoon wu ñu tënk mën ngaa doon sax yow Shafi'i man ma doon Maliki du tere ñu mën a waxtaan waaye nag léegi yow Maliki nga man waxuma la Maliki nga waaye yow tasawuf nga gëm man gëmuma ko rek yow yéefar nga ba pare yow sax waa bidaa laa lay tuddee ah kon nag aleykum bis kitaabi wa sunna foog nga xam lan mooy alquran te alquran du da nga koy firi sa xel naan li mooy alquran déedéet dafa am lu koy firi sunna tamit noonu min xayri ziyaada te doo ci dolli wala noqsaan wa dalika loolu nag jaari na ji daw la fi muamalatil xaqi ci jëflante dëgg wa nafsi ak bakkan wal xalqi fa amma muamalatul xaqi fa salaasa bu fekkente ne muamalatul xaqi day détaillé ndax wax na la muamalatul xaq wa nafsi wal xalq nee na muamalatul xaqi fa salaasa ñetti mbir la iqamatul faraid wajtinaabul muharramat wal istislaamu lil ahkam iqamatul faraid taxawee farata yi wajtinaabul muharramat mooy tindiku yu xaraam yi wal istislaamu lil ahkaami ak nangoo woomatu ci àtte ya bu yàlla waxee ah sami'na wa ata'na nga toog yi mu xaraamal nga bàyyi ah yi mu farataal nga nekk ca bu fekkente ni muamalatu nafs moom fa salaasun ñetti la al insaaf fil haqqi sellal ci dëgg fa teg wa tarku lan nga def insiraaf la wa tarkul insiraaf waaw boo nee intisaaf laha bañ a sellal bakkan bi tamit bañ koo sellalal topp wommatu ci moom lu mu wax nga ne noonu la boo nee intisaar nag intisaar mooy bañ koo dimbale bañ a dimbale sa bakkan wal xadaru min xawaa'ilaha mooy te ndiku tamit ay mbewteem fil jal bi ci bijji li muy xëcc moom bakkan ah man lii bi raddi jimaahin fii xawaayatiha ci li muy xëcc wa dafi ak la muy jañ te lépp tegu ko lu dul ci xawaayaam moom bakkan wal xawle ak ci li muy wax wal iqbaal ak li muy dégmal wal idbaar ak li muy dimbal moo tax mu ne la woon wa raa'iha wa hiya fil a'maali saa'imatu wa in hiya istahalat al mar'a
fala tasimi bu donte sax dalay jéem a neexalal place bi bu ko bàyyi sagoom de wa ma muamalatul xalqi fa salaasun jëflante gi ngay jëflanteeg mbindeef yi ñett la tawsilu xuquqihim lahum jokkale seeni xaq ngir ñoom wa taafufu amma fi aydihim li nekk seen loxo nga bàyyee leen ko bu leen soxlaal dara wal firaaru mimma yughayyiru qulubuhum ak daw loo xam ne day soppi day wëlbati seeni xol ila ma fi xaqi waajibin jëme illa fi xaq waajib lu dul ci xaq boo xam ne war la loo xam ne xaq la nag moom taxaw ca teem lu war li nga xam ne la mahida anhu la mahida déet daw anhu walis ko almuraadu minhu lañ ci namm almuraadu minhu mooy lañ ci namm boobu almuraadu minhu wa fi xaasiyati Muhammad ibn Qasim al-Qadiri boo demee ci li mu bëgg a wax rek la mahida minhu almuraadu minhu wa fi xaasiyati Muhammad ibn Qasim al-Qadiri boo ca demee al burda ci burda inda qawli nazim ci waxe aji nas ya li ma doon wax léegi ngi noonu man lii bi raddi jimaahin fi gawaayatiha kama yuraddu jimaahul xayri bi lujumi nee na borom Busayri dafa wax ne man lii ana kan moo ma ñeel bi raddi jimaahin ci delloog mamm min gawaayatiha ci bewam kama yuraddu comme ni ñuy delloo jimaahul xayli mamm fas bi lujumi ci làpp fas bi soo ko yoree mu mamm ni ngay jëlee laxab ji di ko ci téye ba mu taxaw nee na kan moo ma koy defal sama bakkan bi Cheikh Hadj Malick ne nee na fii hadal bayti boo xoolee bayti boobu di nga ci gis isharatun lil faidatain di nga ci gis ñaari njëriñ al ula bi ci njëkk annahu la budda min cheikh tarbiya munta ñàkk nga am min cheikh tarbiya munta ñàkk alladi ba nga xam ne huwa al alimu moom mooy borom xam-xam as suufi alim lay doon suufi lay doon ndax ku du suufi yaa ngi soxla woo ko loo ko dee nga kooku jàngal rek la lay def da lay xamal rek li nekk ci téere yi te téere yi wax naa la xam-xam bi nekkul ci téere yi ci dënn ya la nekk ndax borom ki bind téere bi ba mu demee ba dënnam fees ba muy génnee la mu mën a génnee rek la génne la ci gën a bëri moom mu bàyyi ci dënnam aljaamiu lil umur allati ba nga xam ne dakaraha al junaydi bi qawlihi ci waxam ji mu wax ne maa axadna tasawufu min al qiili wal qaal junaydi nee na tasawuf jëlewuñ ko rek ci nee nañ ak nee na rek wal mira ak i werante wal jidaali ak i dàgge wa innama xamal ne axadnaahu jëlee nañ ko min al juu wa sahar xiif nangoo xiif pour yar sa bakkan parce que yàlla bi mu bëggee yar bakkan daf koo xiifal wa saxare ak nangoo foog ndax bakkan dafa bëgg ay nelaw nga fexe ba téeku ci ay nelaw waaye nag du na ngay dañ ne la téeku ci ay nelaw rek nga ne man bàyyi naa nelaw léegi déedéet bu nekk système la lu nekk tamit da nga koy tàmm di ko jàng ba mën ko wa saxare wa mulazamati salihil amal ak taqoo jëf yu yiw yi wa innama kaana la budda minhu wa innama xamal ne kaana la budda minhu loolu mënta ñàkk mënta ñàkk doo ci teg li anna nafsa ndaxte bakkan bi juu mënta ñàkk sëhër mënta ñàkk ndaxte bakkan bi moom rubama tahsinul amran mën naa muy rafetloo mbir moo xam ne yakunul halaak fii alkande da cay nekk fala budda min inqaadiha mënta ñàkk nga xeetali ko min hu ca jëf jooja ay loo koy xotle ay min ash-shaykh alladi huwa ka tabibil mahir nga xeetali ko ci sëriñ boo xam ne day moo doon comme médecin boo xam ne bu muus la bu mën a faj jàngoro la ndax yow mën ngaa am sa taab gi neex ngay wokk rek wokk gi amoon la njariñ wala nga am xarit boo xam ne da la koy wokkal moom wokk gi moo ci neex ka xam la koy faj nag mooy docteur bi nga yóbbu ko ci kooku bakkan bi tamit mën naa mu bëgg dara te la mu bëgg baaxul ci yow nga yóbbu ko ci koo xam ne moo la cay mën a dimbali dégg nga dégg lan wasaaniya bu ñaareel bi anna dalika cheikh yaqillu wujuduhu fi hada zaman maanaam waxu Busayri bi lan la wax lan lañ ciy déggee liñ ciy njëkk a déggee mooy mun da ñàkk ci nit ki mu wuti koo xam ne moo koy tàggatal bakkanam di ko defaral bakkanam bu waree freiné mu ne ko taxawal fii demal fii bul dem fii li baaxul bàyyi li baax na defal li nee na boobu lañ ciy njëkk a déggee bu ñaareel biñ ciy déggee mooy lan mu ne anna dalika cheikh yaqilu wujuduhu sëriñ boobu nga xam ne yu radd jimaaxul xayli bi lujumi kooku nee na bëreetul te ci jamonoom la ko doon wax de kon nag suñ jamono ñun xaw ma la fi hada zaman bëriwul ci jamono ji lu tax góor gi ni dañ ko ciy déggee parce que lu tax Busayri man lii bi raddi jimaaxin su fekkente ne da ngaa nekk ci coono dem ba ne waa man ay fu may jëlee ku may xeetali kon yow mooy yaakaaratoo ku la xeetali léegi wa man lii bi ustadin yurabbi muridahu bila xalwatin bal himmatin misla ahmadi bi ko sëriñ Aline Gueye di wax gis na ni gars yi fi nekk nii gisatul keneen koo xam ne mën na koo taxawaay booba bëriwul moo tax mu wax loolu Busayri tamit bu demee ba ni man lii bi raddi jimaaxin
mooy jaaxle nag xamatul koo xam ne war naa wéeru ci moom bu mu mën koo dimbali loolu la Cheikh Al Hadj Malick wax ne da nga ciy déggee ne loolu yombatul kama yufiduhu l istifham comme ni muy ciy jëriñoo al istifham wal inkaar yi boobu nga xam ne da nga koy jàng ñuy wax istifham mi nga xam ne inkaar yi la li tankiir la fii qawlihi ca waxam jëm wax ni man lii bi raddi jimaaxin kon mooy amul ah day mel ni dane amul dégg nga ana moom ilax ba wax ji jeex man lii bi raddi jimaaxin ba baytu ba jeex ilaan xaala ba mu wax ni وقد صرح سيدي عبد الوهاب الشعراني سيد عبد الوهاب الشعراني مولر في كتابه المسمى بموازين القاصرين تيرم بوغا خامنو تود بموازين القاصرين بانقطاعه ونصه نصب موي وقد انطوت لولا واخ ليمو واخ موي وقد انطوت طرق الله واهلها منذ ازمان متعدده ونحن الآن في دهليز القيامة وقد شاهدنا أولياء عصرنا لقنوا وأرشدوا إلى أن ماتوا ولم ينتج أحد من بعدهم غورغا دا فا واخني طرق دا فا واخني وقد انتوت تخانينا مطويات بيميني لنا وخون السماوات مطويات بيميني غيس nga طرق الله yoonu yàlla yi yoonu gaay yàlla yi doon jaar dañ koo lem wa ahluha gaay yàlla yi tamit dem nañ de mundu zamanin diiru jamono lu yàgg bañ fi jógee yàgg na mutaaddida ci jamono ju limu nag jamono ji yàgg bañ demee yàgg na wa nahnu al aana nee na ñun nag fii dihlizil qiyaama ñi ngi ci buntu yawmal qiyaama bu ñu waxee dihliz moo ba maa baynal baabi wa daar loolu mooy dihliz yaa ngi ci perron bi ak seegoo ci kër gi ak seegoo ci néeg bi dégg nga wala yaa nga ca buntu ba nale waaye ak seegoo fi gaa yi nekk maa baynal baabi wa daar anama loo teg wa qad shahadna awliya asrina wa qad shahadna nee na gis nañu awliya asrina kilifa yi suñu jamono ñoom laqanu saye nañ wa arshadu nee na ñoom gindee nañ ila an maatu ba ñu faatu ñoom nekkoon nañ ci talqin nekkoon nañ ci irshad ba faatu waaye nag walam yuntaj juruñu ahadun kenn min ba'dim ci seen ginnaaw kenn doon wu leen dafa mel dañ faa jugee rek yëf ya jugee faraaf amul kenn ko taxaw seen ginnaaw